mosaan dikk sëñ Abdou Khadir li muy ubbee ak gàmmoom mooy tànnoon na mag ñu sell yabal leen ci jàkka ja la ñuy njëkk a def wàcce fa kaamile alxuraan ba bisu tey bi sëñ Lamine Diop mi ak magam ñoo koy taxaw sëñ Cheikh may sax ci mujj gi moom la daan taxawaloo kaamile alxuraan ba bisu tey bi sëñ Lamine Diop mi ak magam ñoo koy taxaw sëñ Cheikh may sax ci mujj gi moom la daan taxawaloo ñuy jàng man mos nañu fay maag sëñ Moussa mii ba ñuy doog a ñibbisi loola ba tey ñu ngi ko fiy def bu noppee nag ma ne ko bu noppee ci njàngum alxuraan nag nu nuy def ci li des ci guddi gi mu ne xanaa farlu ci xasaayid yi kon jàngalu nañ waaye da ngay jàng alxuraan waaye nga jàngi xasaayid waaye bul ne nag sëriñ bi defal nañu ci lépp bu la ci sëriñ bi defee lu lépp te jaaroo fa sëñ bi digle it doo ci jot kon daal loolu maa ngi koy labiré ñëpp ku yaakaar sëriñ bi daal lii lañ lay wax te lii ma lay wax képp koo xam ne mi ngi sama rakk nga ju ma bokkal sëñ Abdou Khadir loolu la lay wax digal amu ci ak werante